waxoon nga ñu ni faatu nga ñetti yoon ñëwaat. dem naa del si ñetti yoon faatu naa xam naa li si bàmmeel xam naa lépp. toog si ma ne damaa dem del si wàllaax. maa ngi lay wax lu ma mës sox dee la ko tey. mooy la jamono Sëñ Tuubaa fi la ma fekk. Sëñ Tuubaa mii nii. barke Cheikh Ahmadou Bamba jamonoom fi la ma fekk. gis nga ko nii bët ak bët. Sëñ Tuubaa gis naa ko bët ak bët ba mu teg sama bopp ñaanal ma. Sëñ Tuubaa Mbacke. mel na. 1927 la fi jógee. fi la ma fekk. fi la bàyyi tamit. fi la ma bàyyi. jërë ngeen jëf yéen ñi topp Buzz SN l'ambassadeur de Buzz SN moom ngeen jàkkaar loolu kan la borom xam-xam bi ki nga xamante ne bii bu génnee réew mi yëngu ki nga xamante ne bii réew mépp moom la ñuy xaar ab génnam ki nga xamante ne bii mbokk yi dama leen wax ne boo ko gisee li muy tuuti ci jëmm baatin la feese dell Serigne Moustapha Guèye Mara yàlla dogal mu nekk nit koo xamante ci wàllum lasraar wàllum ñaanantuwu ci ak nit donc Serigne Moustapha Guèye Mara moo defaat retour diggante bu gàtt ci scène bi nga xam ne mooy scène bii di Buzz SN parce que mooy ambassadeur bi sëñ Moustapha Guèye Mara noo ngi lay siyaar. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm ak tawféex ñoo ngi ñaan Sénégal suñ borom def fi jàmm jooj nag moom la ñaan fa ñu toll waaye nag Sénégal neexutu ñaan jàmm ndax ndaw ñi fi nekk dañoo dëgër bopp waaye ñu ngi ñaan daal suñu borom def fi jàmm waaw. jërëjëf Moustapha Guèye Mara tubarkalla xam naa d'abord dañuy jiitu tuuti rek ci màggalu Touba ñu gis màggalu Daaru Xudoos gi taxawaay bi nga ci taxaw li nga rend ci ay nag ni mu toll Moustapha alal jooju fu mu jóg. waaw man sama alal lenn rek ma ko may mooy sëñ Moustapha ko xam doxu ci caaxaan doxu ci tappale ndax fi ma toll ku fa masaan toll yaa ngi nekk ay buloo ak ay caaxaan. man nag dama jugteel faj aajoy jaam ñi te nag wàccu ma sama ànd li samay maam nekkoon sa laa nekk asaraar amul leen loo xam danañ ci gis Sëñ Moustapha Guèye Mara lu may asaraar ndax damay wax leen képp ku yàlla gërëm soxla nga Sëñ Moustapha sa wet ndax man yàlla ma gërëm loolu nag ku mën a xëy da nga dëkkee xol bu bon li ma yàlla defal nag muy xam-xam ba pare ma gëm ne man sama bopp wàlliw laa man damaa gëm ne man wàlliw laa ndax moom laa doon sax loolu nag fu ma toog danaa ko wax loolu nag xooluma ko mu ne xooluma leen naqare ña ma war a fajal seen aajo maa ngi fajal seen aajo maa ngi leen fajal seen aajo ndax bëriwaa nit génn àll bi dem liggéeyi nekk bitim réew nekk faak jigéen googu bëgg koo war dem xooli kenn bu jaaxlee Sëñ Moustapha Guèye Mara képp lay woo taraanga taxuma gën ci internet di wax bëggëb dërëm taxuma gën ci internet bi di wax bu doon loola sama ruq bi kenn dootu fi ñëw mën na ma tëj seen bunt yëpp ndax lépp lu ko asgor dem am na ko waaye nag faj aajo jaam ñi moo ma tax a nekk ci internet bi di wax ndax sëriñ ci di bëri na tappale yi bëri na caaxaan itam bëri na loolu nag Sëñ Moustapha Guèye Mara mii moo koy fat kii mooy Serigne Moustapha Guèye Mara wax naa leen nii la bu dee xam-xam dong ci moom mii la dëpp Sëñ Moustapha Guèye tabarkalla bërki démb nag gaa yi coow li muy bëri da nga maa wan loo xamante ne bii ci laay njëkk mooy nit toog ba États-Unis ni la damaa bëgg nga seetal ma nga toog fii nga toog ci Sénégal di ko wax ba limal ko ay doomam wax ko kenn ku nekk lim tudd seet gu mel noonu gan seet la. du fekkee ne seet gi ma yor nekkul seet goo xam seet gu ñuy lam-laame la ndax seet gi ma yor billaahi lazi laa ilaaha illaa hu barke Cheikhul Khadim man dinaa la seetal ba wax la suur bi ngay faatu danaa la seetal ba wax la li nga mas a nekk ak si jigéen ñi nga mas a seqal si jigéen ñëpp danaa la ko wax danaa la seetal tamit loo mas a denc ci alal boo ko bëgg a xaymaa danaa la ko wax li nga jot am ba nga juddoo ba léegi nga xam nga juddoo ba tey ma xaymal la ko wax la ko seet gi ma yor loo nar a am si doom loo nar a am si soxna loo nar a am ci alal danaa la ko wax sama seet nekkutu seet gu ñuy lam-lamee laaj ma waa bitim réew tubaab bi ñuul ya fa nekk nga xam ni gëmatuñ kenn dama leen di seetal ba ñuy tur ay rongam di jooy wax naa la ko sànq fii ba nga fi ñëw ñett tubaab nga fekk ñu jóge fi sànq man ñi may jëflanteeg nit ku ñuul bëriwut lu si bëri ay tubaab laay jëflanteel ndax xam-xam bi ma doon xam-xam la boo xamante ni ku ko xam dootoo ko natable xanaa ku xamut. man li ma jaaxal tubaab yi dañuy nekk fii maanaam duñu wax olof ba pare ngay wax ak ñoom olof ñu dégg la lu waral loolu. loolu mbiram baatin la man làkk boo man di am ci àdduna
dugguma ko te boo ñëwee jàkkaar may wax yow si olof nga may tontu. te li muy wax da nga koy xam. li muy wax dama koy xam loolu mbiram baatin da see laxasu sëñ Pape baatin dafa am nañu xam ne la fi suñu maam bàyyi ba tey mu ngi fi. sëñ Moustapha Guèye Mara wax naa leen ni leen bu dee baatin kese moom ma ko sa wan jeexaran ma gis ko sëñ Moustapha Guèye bi nga fi génnee fan yi yàggul dara nga ni réew mi dinañ toog 1 mois yoo xam ne kenn du faatu ñu bëri dañu wax ni gëm nañ ko nangu nañ ko waaye li ñu bëgg mooy sa mbokki sangkati néew yi ak ñi nga xam ne ñooy yëngu ci armeel yi di fa jëlee dépense loolu leen teg seen loxo. danaa yëkkati 3 millions yoo xamante ni fépp foo armeel nekk ay sangkati nekk fa ay gaskat nekk fa danaa leen jox ñoom ñëpp ku nekk sab dépasse weer wi. kon ba léegi jógoo ci la nga waxoon weer wi. la ma waxoon weer wi bu agsee danaa woote waat ni ma woote nii ne weeru agsi na kenn du faatu kenn du feebar kenn du opp kenn du taayal. tubaarkàlla mbokk yi kii mooy Serigne Moustapha Guèye Mara sëñ Moustapha Guèye mosa nga ma wax nga ne ma jigéen ju ëmb yaa ma ko sax léegi nii yàggul jigéen ju ëmb bu ñu dajee bu ma ko séenee nii rek dinaa la mën a wax léegi lim ëmb te bu ñu demee ba topp ko ba ci hôpital ba bu amee doom loolu ma wax loolu lay doon. man damay gis ni di romb mu yor ëmb man ñi ma toogal kee nangam lay jur te nangam lay doon te nangam ak nangam lay doon bu neree gàtt fan ma ne kee day nangam dana gàtt fan su ma neexee yokk ay fanam te dinaa ko def ci milliardaire yi. yokk fanu nit loolu day am. yokk fanu nit. loolu dama koy def danaa xool nit ba mu neex ko ma xam ne kii avenir te ñu ngi koy garate aw fanam gàtt na ma jëloo fanam yokk ko samp ko def ko milliardaire. milliardaire par force. par force sama ñaan toll naa fi xam du ma ñaan mbindeef ñaan ak force lay ñaan. Moustapha Guèye ñu ni jaaro yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy takk ak seen yi nga ne dañ ciy def loo xam ni kenn mun laa fital ba mu dugg. jaaro bi may joxe du jaaro bu gone jaaro bi laaj ko waa bitim réew ak réew yi ñu wër laaj leen jaaro bi sëñ Moustapha Guèye Mara mooy jaaro lan jaaro bi du ma la ko jox ñeenti fan te ni ko milliardaire. 4 jours. barke Cheikh Ahmadou Bamba du ma la ko jox ñeenti fan te ni ko milliardaire woo ma sant ne Moustapha Guèye Mara sant naa la. tulu fital bi nag. sëñ Pape xam-xam dafa am tulu fital dama lay limal ñett ñoo xamante ni ay nit àdduna lan te ñu ngi fii ci Sénégal te xam nañ ko sëñ Moustapha Guèye Mara tur gi sax mën naa ñàkk ndax nit boo jëfante kilifa da ngay jëm privé waaye tulu fital giñ ñaa ko Serigne Touba billahi lasi laa ilaaha illa hu dafa am ñoo xamante ni dañuy nekk ci danse te danse jooju mooy lu mel ni politiciens yi wala yu demee noonu dañ koy yittewoo ñi ma si jëflante ak bëri ñi ma fekk si tamit bëri na ma defal leen ko bul leen samay gone ñoom àll ba teere bu takkee bu ñu fay bu takkee li ñu waxante ñu def ko te du takk tulu fital du ma ko dugal du ma ko tiire ba mu takk. Serigne Moustapha Guèye Mara mbokk yi numéro moo nekk noonu Serigne Moustapha Guèye ma dégg la nga wax ma léegi ni ma bu takkee nañ ci wax nga ne ma su la neexee nga ne ma yow su la neexee en tant que Serigne Moustapha Guèye Mara nga toog fii nii lébu yi bu ñu demee géej bu fekkee ni dem nañ nappi maanaam nappkat yi bu ñu demee nappi bu la neexee jën yi ca géej gi yëpp nga génne ba duñ fa jàpp dara. loolu baatin la su ma neexoon sama coobaree bopp ci sama xam-xamu bopp ak sama baatin ak bopp ma xëy suba kenn bañ a yeewu man képp may dox. nit ñi àdduna bépp. àdduna bépp laa kenn bañ a yeewu man rek may dox. Serigne Moustapha Guèye Mara àdduna bépp nga wax wala Sénégal rek. ma ne su ma neexee monde entier ku yàlla sàkk su ma neexee nga bañ yow man képp may dox ci diggu suuf kenn bañ a yeewu. man fii yor naa benn téere boo xamante ni su ma la ko joxoon ba nga takk ko boo demoon ci banque loo fa jël kenn du la yëg. duñ la yëg wala duñ la gis. duñ la gis duñ la yëg. meles. loolu la ñuy tuddee meles. ku ko takk. foo mën di dem ci àdduna boo fa bëgg a jël ay milliards kenn du la gis. mu ngi ak yow mi. ma ngi ak man te def ma ko. waaye loolu waaye defu du ma ko def. waaye di nga ko defal nit mu yor. danaa ko defal nit. defal naa ko ñoo xamante ni giñ naa ko Serigne Touba ay milliardaires te maa leen ko defal. xam nga loolu xam-xam la. xam-xam bu mag. dama boo ko gëstu jotee dama gëstu jàng ji ko. Moustapha Guèye Mara ginnaaw bi yàlla dogalee ngay borom baatin di toog foo xam ne da ngay gis lu ñëw lu bëree bëri loo gisal réew mi ci jamono yi coow li bëri na te géej gi nit ñaa ngi faatu rek. gis naa juróom-ñeenti politiciens yi war a faatu atam 2024. juróom-ñeenti politiciens 9. juróom-ñeenti politiciens yi war a faatu
atam 2024 bii ñu dugg nii. te xam nga leen bu baax ni xam naa seen i tur xam naa seen i sant xam naa seen i at xam naa bis bi ñu war a faatu te duñ rawante. duñu rawante. du ñu rawante. man dañuy accident. man lu ma la ma sox téere la. dañuy accident. accident yi dinaa ci ñëw. accident yi dafa bëri atam ren mii. dina bëri. dana bëri trop trop. waxtu ma la waxtu màggal. loolu jar naa ñaan. 500 accident la woon. 500 accident moom nga xayma woon. wàññi naa ko. Moustapha Guèye Mara. wàññi naa ko 100 oto dañ accident. 100 oto. ñu accident 500 yëpp wàññi naa ko. 500 oto ñoo war na accident ci màggal gi la Cheikh Moustapha Guèye Mara wax waaye nee na wàññi na ko ba 400 yi dañuy deñ 100 oto danañ accident ci màggal gi. 100 oto ñooy accident ci màggal gi. ñaata nit day dee. nit ñi nii dee nag loolu dama ci defaat émission wax ko. waaye li may xayma mooy 500 oto ñoo war accident wàññi naa 400 yi mu des 100 oto. te yëpp dañuy am force. yëpp dañuy am te bon xefee ma génn accident du amati. Cheikh Moustapha Guèye Mara nooy def ba accident du am loolu kii lañ la réew mi sax. am naa xam-xam bi mën naa ko. am naa xam-xam bi mën naa ko. Sëñ Pape li ma yor bu fi nekkatut damay génn wax nit ñi la xam yoratuma xam-xam. waaye guddintoon lu wér laa yor. ñaan def ma ko mi mécc man ba ma yor ay millions moo gën a teel yi ko xam Sëñ Moustapha Guèye Mara xam ne ba muy yor ay millions di gëstu xam-xam moo gën a teel yii ñu nekk nii. boobu yii xewagut. Moustapha yàlla dogal nag ñu gis la ngay gone gu ndaw bu pare demagoo fenn am ay oto yu bëri loolu xanaa meles bi nga. man nag yàlla damaa natoo leen mooy alal nu ma ñax la may dikkee fi ni li ma la wax sànq nit day ambulant ma romb ko yor sama oto yërëm ko ma woo ko def ko sama kër ñetti fan ma def ko milliardaire. ambulant man nga romb ko. yërëm ko. indi ko sama kër ñetti fan ma def ko milliardaire ne ko demal te bu gémmañ jug bu ne Sëñ Moustapha ma samp doxaloo si yoonu bopp. mbokk yi numéro téléphone am moo nekk noonu ci suuf wax nga ma sànq nga ne ma su la neexee nga toog foofu ma toog ma toog fii ma toog ubbi sa côté téléphone te duma ko laal. loolu lépp xam-xam la Sëñ Pape man su ma demee ba yàlla suñ borom may ma li ma may ba ma dem ba góor yàlla yi gën a sës si laa bokk góor yàlla yi gën a sës suñ borom si laa bokk loolu dama koy bamtu ñeenti yoon. dama sës suñu borom ba xam ne man dama jege suñu borom dama àgg benn niveau boo xamante ni tollatuma kenn niveau ndax lu ma bëgg a xam ci réew mi xam ko lu ma bëggut a xam waaye lu ma bëgg a xam ko li fi daw ak li fi xew ak li coow li yëpp Sëñ Moustapha yëg na ko waaye dafa nekk ci liggéey missionnaire boo xam suñu borom da ko jox. ànd fekk El Hadj Diouf footballeur photo ñu xëy ñu nangu otoom. nga ne ma gisagut dara. El Hadj Diouf la ma ko waxoon da ko defut El Hadj Diouf dama ko tëju xalwa radisson ñeenti fan suñ borom def ba li ma ko wax respecté wu ko ma ñaanal ko sax waxtu fi ma ko ñaanalee afa suur na bay jax ñàng nangu li mu bëggoon ma am ko ñu signal ko ay dossier li mu bëggoon lépp ma am ko ma ko woo téléphone nu ngu di jot sama appel ma rucc li ma yoroon toog di ko seetaan mooy woo ma boole ko. léegi ñu ngi dañoo xëy suba ñu nangoo tam moo bind SMS sëriñ bi boo si jàpp du baax. nga bañ ko faal. ma bind ko ne ko la yàlla daan may ba te jóg fi ni ma mënee joxoon nit noonu laa mën a rucc nit. dafa bëgg jël poste entraîneur Sénégal. xaw ma lu waaye man du ma ko xawee suturaam waaye li mu bëgg xam naa ko te xam na ma xam na ko Sëñ Moustapha Guèye Mara doy ba mu toll waaye nag doomu aadama bu nekk day xam fu muy ànd ak doomu aadama waaw xam fu mu ko yem. sëñ Moustapha Guèye Mara mu baax mi tubarkalla sëñ Moustapha mu am lu am solo nag loo xamante ne bii junj nga ma ko sànq ci joueur bii di Pape Matar Sarr lu xew. Pape Matar Sarr ab jeetaayam dama siy sori ndax ni mu demee népp laa la bëgg expliquer mu leer xam nga man ma waxantu te doomu aadama jërlu ma may toog di wax lu dëgg ndax doy bi ma yàlla defal nit duma ko yàqal cër bi ma yàlla jox kenn duma ko yàqal man benn ñu naan am na ñoo xam naan fa ndaxa deret dafa yëg boobu dafa sigsi loolu lépp amul solo li am solo mooy dëgg ndax man saa wax du neex
bu ñu jokkoo téléphone ngay xam ne kii ay waxam ne ndax lu mas la ndax li mu yor yaa ko bëgg te yaa ko wut si te boo demee ma ñàkk a dem millions yi ma yor suñu borom jox na ma ko xam-xam yor suñu borom jox na ma ko kenn mënu ko rëccati ci àdduna du ma torox ba faaw du ma ñàkk xam ba faaw waaye Pape Matar Sarr dafa am benn animateur bu ñuy wax Abba no stress da koy macaroni benn xale bu jigéen bàyyi ji nag bëgg ko ndax yaakaar naa dañuy mooy lu bari moo bëggul diggante bi dafa muy dem yëpp dafa ñàllu sëñ Moussa Gueye mii moo yor cumukaayam cumukaayu ndaw si wala cumukaayu Aba cumukaayu paa bi li mu bëgg si ñoom ñaar sëñ Moussa Gueye mii Mara moo ko yor yaa leen mën a tàqal maa leen mën a tàqale man tàqali ko nopp ni mu amee noonu la dëddale am mën nga leen dëddale ba duñ laale duñ laale kan moo dëdd Aba man nit day ñëw si man waaw ne damaa am wujj waaw wala dañ maa fal directeur waaw benn directeur ñëw dama yàqal waaw dama bëgg nga jële ko fa waaw dama lay wax leen ne képp la may doon li ma lay garanté boo ko den koo def ma jële ko fa yóbbal ko feneen te kenn du si am bàkkar suñu ñaar xañ na nga koy jële fii yóbbu ko feneen beneen liggéey moo abal la yow mu abal kooku dem fekk ko xamante ni danañ ko fal directeur bi ñu ko falaatoon fii te ñoom ñaar ñëpp kenn du yàqal sa morom te yow doo ci am benn bàkkaar man du ma si am benn bàkkaar lépp defaral rek Moussa nga wax ma ni ma nit da nga koy gis ni xam ñaata at la am waaye nga yokk aw fanam ba am at yi mu bëgg mu am ko loolu da nga kiy ñëwaat da nga koy dëggal ba léegi wala damay xool nit ba mu neex ko ma ne ko yow nangami at moo la dese waaye sëñ Moussa Gueye dana dolli nangami at koo ko defal fii yàlla dë la dama koy waxaat man bu ma neexee ne yàlla dë la yàlla ma ne soo ma neexee ne yàlla la la may wax dawuma si dara sëñ Pape sëñ Moussa Gueye Mara ku muy bàyyi xel si àdduna laa gisut da ngay dekkal ku dee yàlla da koy def naa ko ñetti yoon waaye du ñett du ñeent ñetti yoon bëggumay xam-xam bi sax di ko toog di ko wane ñetti ñoo xamante ni kenn ki dafa faatu waaw Europe la faatoo ñu woo ma téléphone ne ma faatu na ma ne ko faatuwut soxnaam ne ma faatu na giñal ma si yàlla ne ma faatu na ma giñal ko si yàlla ne ko faatuwut àllaa dikkee sama kër bi ma dikkee ubbu julli ñaar rakk def li may def toog fi ma toog nga xam ne kon saafaraakam te dafa dala xel waaye ñaan dana fekk nii ba si bàmmeel bi ma ko nee demal sa noppam nga wax ko turu sëñ Moussa Gueye Mara ñetti yoon dana la wuyu mu ne ma sëñ bi loolu mënta nekk ndax kii docteur Europe bi loolu ñu wax ci nit jàppal téere ba mu demee wax ko loolu turu sëñ Moussa Gueye Mara ñetti yoon waaj dana bëri juguy ko ma ne ko kooku ay mission jeex ko dama ko soxla ci àdduna kooku ba tey mu ngi dund te boobu gone laa maa ngi gën nekk gone si saayir mbokk yi kii mooy Serigne Moustapha Gueye Mara dama leen di wax ma ni leen moytu leen xam-xam bi waaye moytu leen baatin bi Cheikh Moustapha yaa waxoon fan yi nga ne Sonko ak Diomaye dañuy tàqale ko est-ce que loolu ba léegi Sonko ak Diomaye seeni biddu ay nut chiffre bi déggoo wat ànduñu ànd bu nafiq lañu ànd te déggoon li may wax dama ko ragalut sëñ Pape man dama dem ba toll foo xamante ni ku ma bëgg fexal yaay daal ku ma bëgg a gaare yaay gaare sëñ Pape nekkuma n'importe qui si yoon wi ñëpp may bàyyi xel ku yaakaar ne nag toog nga fa nga toog def vidéo dal si kaw sëñ Moussa Gueye Mara ka nga yaakaar àdduna àllaaxira kër sëñ Moussa Gueye Mara lay sangu si mbokk yi mu ngi doon Serigne Moustapha Gueye Mara waxoon nga ma sànq nga ni ma Moustapha Cissé Lo loo ci waxoon Moustapha Cissé Lo ñeenti bopp mbaam lañ ko gaare sëñ Moustapha Gueye Mara nga waxoon ma fan yi ci Moustapha Cissé Lo lu ko gaare nga ni Moustapha Cissé Lo ñeenti bopp mbaam ñoo ko gaare te liggéey boobu mu ngi bëgg def ab diir si moom wër na fu nekk dem na fu nekk mënta fexeel man si Moussa nag du ma ko woo sama jëm ndax man du ma xëcc kenn naa ko kaay ma ñaanal waaye li ma ko ñaan yàlla na ko yàlla taxaw yàlla na ko yàlla dimbali ba kee ko def loolu suñ borom weer ko
te xam naa ko nag su ma neexoon ma génn internet wax te kooku du ko weddi moom waa bu ko weddee ma génn preuve sëñ Pape moom waa ji déet Moustapha Guèye Mara bul génne preuve. bu ko weddee laax wóor na doole sëñ Tuubaa ma génn preuve mbaa du mooy photo kii nga ma wan ni. bu ko weddee laax déet photo kii nga ma wan la wala du moom. moom la waaw Cheikh Moustapha Guèye Mara mbokk yi dama leen wax man leen moytu leen jëmm ji waaye moytu leen xam-xam bi Cheikh Moustapha Guèye nga wax ma nag lu mu am solo ni ma tiit naa ci sax nga ni ma fan yii bu ñu moytuwut communicateurs yi xaw ma ñan dinañ ñàkk. dama ne la communicateurs yi mag yi danañ ñàkk seen jàmbaar yu mag maanaam géwél yi nga xam ne ñooy communiquer danañ ñàkk kilifa gu mag a mag a mag a mag ci at mii ñu nekk nii te yàggatut Ablaye Wade nañ ko ñaanal nañ ko ñaanal mu gudd fan de mbaa du daa am loo ko gis. nañ ko ñaanal daal mu gudd fan moom maître Ablaye Wade. nañ ko ñaanal Sëñ Moustapha émission bi ñu ngi may wax ni ma jeex na Sëñ Moustapha lan ngay joxewaat parce que yenn saa yi nga gis loo xam ne ñun ñu toog fii mën na koo gis wala yenn saa yi nga xam loo xam ne ñun ñi nit yi simple yi mën na koo xam Sëñ Moustapha lan ngay tàggoo comme ni nga defoon bii passé. li may tàggoo lenn képp la mooy képp ku jub sa xol sa xel dal sëñ Moussa amul sans intérêt fu yàlla sàkk fu ko neex lay dem samay nit yi dem laa jëflanteel ba tey am na ñoo xam wàllab ñaan lañ seqoon tey ñu yëkkat seen doom jox ma ko jàng Alxuraan benn li ma yor ci hectare kenn xamul nu mu toll li ma yor ci oto yi daw kenn xamul nu mu toll li ma yor ci ay dong kenn xamul nu mu toll yëngu bi lu mu bëri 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 sëñ Moussa Guèye Mara du wàcc àndam feccul ma may sabar feccul ma may taasu li ma war a nekk laa nekk li ma war a nekk nekkuma si xooluma ku ma ŋaññ xooluma ku ma xas lu waay wax baax na lu waay wax baax na yàlla mi mën a sàkku ngërëmam gërëm na ma kon baax na nit ki nag boo nekk si loo nga nekk yàlla nekkal la. waxoon nga ni ab yónent. man maaraw yonent. léegi yaa gën a kawe yónent. waaw. loolu la. kenn xamul li ma doon. man kenn xamul lu ma doon. ñu bëri dañoo jékki-jékki gis ko gone gu am koo xam amagul fukki at ak juróom sax nekk ci internet bi di wax loo xam nit ñi koo ko dégg da nga jàpp ne asar fekk ni baat na loxo si biir danañ jékk benn jamono boo xam ne yàggatut dañuy jékki-jékki kenn du dégg si Moustapha Guèye Mara yéen ñi sax loolu ma gisati kenn du xam fu ma dem. damay dem ñëwaat waaw. waxoon nga ñu ni faatu nga ñetti yoon ñëwaat. dem naa del si ñetti yoon faatu naa xam naa li si bàmmeel xam naa lépp. dama toog si ma ne damaa dem del si wàllaax. mbokk yi wax naa leen ko kii mooy Serigne Moustapha Guèye Mara mbokk yi ñuy jafandu bu baax a baax ci kaddu yi nga xam ne mu ngi koy wax moom mooy Serigne Moustapha Guèye Mara borom xam-xam bu mag la borom xam-xam bu sell la numéro moo nekk noonu ci barre d'écran bi sëñ Moustapha mu ngi mel ni nag jamono ji toll nañ foo xamante ne bii wax dëgg yàlla ñëpp jaaxle woon nañ ci yow ban façon nit nga ndax dañuy gis ngay wax lu bëree bëri loo xam ne ay arrière la parents yu bëree bëri dañ naan lii fan la ko gone gi xamee loolu lan la. man li ma la wax sànq dem del si ku ko def doo gone fekk lu bëree bëri nag mooy waral may wax lu nekk tëb ma tëb jël sama engagement bu di wax xam nga nit ku taxaw ne accident day am nga xëysoo accident am kooku waxantuwut li ma la wax sànq danañ toog jëmmi jamono danañ toog weeru yàlla wax duñ gis sëñ Moustapha Guèye duñu xam si lu mu nekk booba am na fu mu dem te sëñ Pape maa ngi lay wax lu ma mës a wax dee la ko tey jamono sëñ Tuubaa fi la mu fekk. sëñ Tuubaa mii nii. parce que Cheikh Ahmadou Bamba jamonoom fi la mu fekk. gis nga ko nii bët ak bët. sëñ Tuubaa gis naa ko bët ak bët ba mu teg sama bopp ñaanal ma. sëñ Tuubaa Mbacke. mel na. 1927 la fi jógee. fi la ma fekk. fi la bàyyi tamit. fi la ma bàyyi. sëñ Pape. waaw foo mos a gisanteeg sëñ bi. man it ñeneen fekk nañ ko ba man ci seede. man sëñ Tuubaa ko gëm laa. sëñ Tuubaa yemale ma ko dara. sëñ Tuubaa moo ma gën a yonent bi gën a ma yàlla. sëñ Tuubaa moo ma gën a Alxuraan gën a ma lépp. kon sëñ Tuubaa du ma ko wax lu nekk dëgg. giñ naa ko Sëriñ Tuubaa. billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa. lu ma la wax si moom takkal teere naan te xam ne ay jamono fi la ma fekk. sëñ Tuubaa du ma ko fooyee xam naa mooy kan. mbokk yi lii nag fa la bët yam fii donc la émission bi mën a jeexee sëriñ bi looy tàggoo ak sa numéro téléphone nga joxe ko gars yi ne nañ da ngaa naqaree jot trop ba pare naqaree gis. li may tàggatoo leen képp la mooy damaa gis benn sëriñ bu génn ma sama yàlla dëgg kaamil waat kooku fenkat la.
yaa ngi bëgg laal laalaake nag. kooku fenkat bu mag la. sëriñ bi génn ni musta mooy yàlla. waxu dëgg. da nga koo gis mu mooy. day kàcc. da nga koo gis mu mooy. day kàcc laa wax suñ pap lan moo la xamal day kàcc. loolu. ah ba mu ko defee si tap lekk caaxaan ak fu nooy rek la ko teg. kenn rek moo la wax ne mënta ma yàlla muy man. yow de yaa musta mooy. bokk si àdduna. kon keneen koo fi gis. day mooy. ak ku mën a doon. ñëpp yam. ku mën a doon. ñëpp yam laax. Moustapha. tabarkalla émission bi jeex. jërë ngeen jëf yàlla ñëpp am jàmm. ñaata soxna nga am. man nag amaguma waaye yor naa soxnay jinne. ay jinne. yor naa ñeenti soxnay jinne. yaakaar naa xawma juróom. mu tudd. non seen tur nag dama koy leb. foo ku leen ñaane. man sama jëm bopp. yaa leen ñaan leen takk leen. maa ñaan leen takk leen ala jumam ñu ma ko ndil. gaa yi nee na yow yaay Seexu Sërif nag. Seexu Sërif mën naa mu nekk man de ndax jamono moom fi la ma fekk waaye nag loolu du ma si leeral du bëri beneen émission dina ñëwal ma leeral kan mooy Seexu Sërif. mbokk yi jërë ngeen jëf Serigne Moustapha Guèye Mara la woon numéro moo nekk noonu ci barre d'écran bi yéen ñi ko yittewoo moom Cheikh Moustapha Guèye Mara yombul nag jot waaye nag nit li ko xamante ne bi ku yàlla dimbali la ci wàllum baatin ak yu ni mel incha allah rabi képp ku jëflanteeg moom xam naa ni nag ñëw moo gën a yomb nga woo ko jot ko ndax yàlla dogal na bi ñu fi ñëwee fekk nañ fi ay tubaab ku ñuy rang moom wax dëgg yàlla vraiment nekkatoo n'importe qui moo koy Serigne Modou Lo lañ àndaloon ci caméra bi ba beneen yoon ci beneen jotaay ak beneen kilifa sëñ Moustapha Guèye Mara mooy ambassadeur scène bi nga xam ne mooy Buzz SN en direct da nga wax gars yi ñu daw abonné ci scène bi te xam ne ouverture bi le premier sax. képp ku fi abonné bu la neexee ne boo dee dem àjjana. Buzz SN. Buzz NN bii ma wax laa képp ku fi abonné bu la neexee boo dee dem àjjana. yaa ko garanti. maa ko garanti fii kenn du fi dugg lu bon lu baax lañ fi dugg ay nit ñu baax lañ fi wane. ay nit ñu baax lañ fiy dugal ay nit ñu baax rek duñ dem ci musique see duñ dem ci sëriñ ci la ñu toppali leen xam-xam kon nag Sénégal nañu booloo jàppale site bi mu yéeg doon ay télé bi jaay Cheikh Moussa jërë ngeen jëf